sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu daarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant sun borom moom mi borom mi ndeefi waaye di julli di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ñaan julli googu ak sëlmal googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem seen. ginnaaw loolu mbokk yi ñu am mbégte di siwaat ak yéen seen jotaay bii nga xam ne dañ ciy waxtaane Serigne Touba ak koor di ko amal bisu jot ci waxtu wi ci weeru koor. tey la sunu juróom benneelu jataay ñoo ngi woon ak yéen ci xasida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ñëwoon nañ ci wane ni Sëñ Tuubaa wax na ne weeru koor feeñ na nee na taafeer mu teg ci bëtam waaye ma ngay melal weeru koor ne weeru koor lu màgg la waaye ma ngay wax ne weeru koor xaritam la soppeem la waaye ma ngay wax ne weeru koor ñëw na di bisub altine ci at mi nga xam ne mooy amax atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom. waxoon naa lan moo différence yi diggante xarit ak soppe ak ñoom ñaar lu ci gën a foor ñëwoon naa ci lu tax sëñ bi indi atum ama waaye ñëwoon naa wane tamit ne xasida gi li ko tax a jóg mooy warhabtu bihi wa sallamtu alayhi bi haadihi alxasidati maanaam tatagal ak yaatal ak dalal jàmm weeru koor ak nuyu ko moo tax sëñ bi defar xasida gi ndax dane tarhib naa ko nuyu naa ko ci xasida gii. ñëwoon nañ ak yéen ci date yi nga xamee ne moom la sëñ bi indi te mooy calendrier bi nga xam ne mooy hijriya bi sëñ bi boobu rek la ma daan jëfandikoo lu tax ñun ñu ko sopp yaakaar ko duñ jëfandikoo ci taarix boobu takat at mii nga xam ne calendrier bi ñu yore te mooy milaadi bii ñu yore loolu fi mu toll nii calendrier chrétien yi la ñoom nasaraan yoon yi ñoo ko moom waaye di suñ alal ñun kon jëfandikoo ñu koy jëfandikoo ñi ngi dooleel di dimbali di dëgëral di seen diine ñoom nasaraan yi te bàyyi ñun sunu diine. Sëriñ Tuubaa loolu la xamoon moo tax mosu koo jëfandikoo doomam yet mosuñu koo jëfandikoo kon loolu lañ ko bàyyi xel te kat état Sénégal dañoo wax ne état laïque la ba noppi 95% di ay musulman la jullit ñi moom jëluñu ko ñu jël loo xam ne ñu gën a néew ci dëkk bi seen calendrier di ko jëfandikoo loolu it état Sénégal bi woote ne état laïque la waroon na ko bàyyi xel ndax am na beneen calendrier boo xam ne bokkut ak calendrier bi nga xam ne nasaraan yi ñoo ko moom am na beneen calendrier boo xam ne calendrier boobu ñi laïque moom la ñuy jëfandikoo lu tee waa Sénégal jëfandikoo calendrier boobu loolu jar naa bàyyi xel. waaye ñëwoon nañ ci ne xasida gi Sëriñ Tuubaa ñu ngi ñaan xasida gi suñu borom nangu ko baatub nangu boobu fa taqabbalaha ñëwoon nañ ubaarik li fiha ñëwoon nañ ci waaye ñëwoon nañ ci wacalha fawqa zanni fi daarayni ñëwoon nañ ci loolu kon sëñ bi nee na weeru koor xaritam la soppeem la taarixal na weeru koor ba at moom ñëwoon wax naa ne atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom jooju mooy ñetteelu kooru Sëñ Tuubaa ca géej ga sëñ bi defar xasida gi ngir teertoo ko weer wi waaye ñaan xasida gi kawe njortom suñ borom nangu ko barkeel ko léegi nag tey ñu ngi ñëw ci allahumma rabba ramadan sallim li ramadana wa sallim nii li ramadana wa sallimhu minni wa sallim nii minhu waj'alhu mutaqabbala loolu tey ci lañu ñëw ñu wax naa démb ne lii nii du waxi Sëñ Tuubaa de lii ab xaddis la boo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax muy ñaan gu ñu xam
boo xam ni ku dem ci xadisu Ubaadata ibnu Saamit da nga koo fekk. xadisu Ubaadata ibnu Saamit indi na lu mu lii nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañu xamal baat yii su weeru koor ñëwee allahumma sallim nii li ramadaana wa sallim ramadaana li wa tusallim hu minni mutaqabbala at-Tabaraani nett na ko fi du'a yi ad-Daylami nett na ko fii musnadil firdawsi. kon gis nga sëñ bi mi ngi tàmbale bi mu waxee lim bëgg a wax ci tarjuma bi noppi mu ngi indi ñaan gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan su weeru koor teeroo. kon loolu leer na ba tey Tabaraani nett na ko ci waxi Makxuul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu weeru koor ñëwee mu ne allahumma sallim nii li ramadaan wa sallim ramadaana li wa tusallimhu minni mutaqabbala. ba tey Tabaraani indi na ko ci du'a yi fi du'a yi jëlee ko ci Abdul Aziz ibnu Ubay ibnu Abi Ruwaat Abdul Aziz ibnu Abi Ruwaat mu ne kaana al muslimuuna yad'uuna inda hadrati shahri ramadaan jullit ñi kat su musaana weeru koor musaana teew dañ daan wax allahumma adalla shahr ramadaan wa hadara fa sallimhu lii wa sallim nii fiihi wa tusallimhu minni ba ñaan nga àgg. kon lii ñaan gu ñu xam la. ba tey Muhammad ibnu Nasr al-Masawi nee na Jariru nee na jullit ñi kat su weeru koor musaana teew dañ daan wax allahumma sallimna li ramadaana wa sallim ramadaan lana wa sallim minna shahr ramadaan wa taqabbalhu minna. ba tey am na geneen ñaan boo xam ni ñëw na ci Ibnu Omar nettali ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su weeru koor musaana teeru isastaxala shahr ramadaan istaqbalahu bi wajhi baatub istaxala gi Sëñ Tuubaa jëfandikoo woon ci tarjumaani yaa xayra day fi moom la jëfandikoo waat nee na yonent bi su weeru koor musaana taafeer day jàkkaar weewin naan ko allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wa salaamati wal islaami wal aafiyati al mujallalati wa difaahi al asqaami wal awni ala salaati wa siyaami wa tilaawati al quraani allahumma sallimna li ramadaana wa sallimhu lana wa sallimhu. xadis bi Ibnu Xibaan nettali na ko ak Tabaraani Alxaysami wax na ci almunmaat ne am na ci ku ñuy wax Usmaan ibn Ibrahim alxaatibi moom kat daxiif la waaye li des ci baqiyat rijaaluhu siqaat. kon mi ngi noonu kon lii sëñ bi indi fii allahumma rabba ramadaan salim li ramadaana ba ñaan nga àgg loolee waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ay xadis rot na ci. kon mi ngi noonu ba tey jële nañ ci Abi Jaafar ibnu Ali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor musaana teru isastaxala ramadaan istaqbala bi wajhi suma yaqulu allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaami wal aafiyati al mujallalati ba àgg ci allahumma sallimna li ramadaana wa sallimhu lana wa sallimhu minna ba ni addis ba jeexee. kon moom itam indi na ñaan googu. kon mi ngi noonu addis boobu moom itam mi ngi noonu ba tey Ibnu Asakir ñëw na ci taarixu Dimasqa ne Abul Fathi Nasrullah ibnu Muhammad al-Faqih nee na Nasr ibnu Ibrahima nee na Abul Qasim Imran ibnu Ahmad nee na Abul Husayn Muhammad ibnu Ahmad nee na Abubakar Muhammad ibnu Ibrahima ibnu Asad al-Qanawi nee na ibnu Xutaybata nee na Ahmadul Baxtari nee na Damratu nee na jële ci Bakr ibnu Isaaqa mu jële ci Fayros mu jële ci an Jaabir mu jële ci Abi Jaafar mu jële ci Abi Jaafar Muhammad ibnu Ali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su weeru koor musaana teeru allahumma ahillahu ayna bil amni wal imaani ba àgg ci ñaan ga allahumma sallimna ramadaan wa sallimhu lana wa sallimhu minna ba ni xadis bi jeexee. kon nga xam ne ñaan googu sax na ci xadis sax na bu ci bu wér-wér. kon xadis boobu mi ngi noonu ñëw na ci ay riwaayaat yu bëree bëri. ba tey at-Tabaraani ñëw na indi na ci ad-du'a ne Xafs ibnu Umar ibnu Sabaax nee na Xalaf ibnu al-Walid al-Jawhari nee na Abu Jafar ar-Raazi nee na jële ci Abdul Aziz ibnu Umar ibnu Abdul Aziz mu jële ci Saalix mu jële ci al-Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yuallimuna haa'ulaa'i kalimaat
yonent bi kat daanañu jàngal baat yi isaaji a ramadan su weeru koor musaana ñëw te mooy an yaqool ahaduna kenn ku nekk ñu wax allahumma sallim ni li ramadana wa sallim ramadana li wa tusallimhu minni mutaxabbala hadis bi addayni mu indi na ko fil firdawsi az-zahabi indi na ko fi zéeri ahlaami nubala yi waaye nee na garib ba tey xadis bi ñëw na ci lim bu bari bu takk ko ci taabihin ñu génn ko bokk na ci ñoom Makxuul ni ko Tabraani indee ci Hidwaa waaye fii nag ci yoon woowu mi ngi ñëw bi sanadin xasan ci sanad boo xam ne sanad xasan la kon gis nga xadis bii li Sëñ Tuubaa indi ci tarjumaan yi moom dafa nekk loo xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan ñaane bu weeru koor teroo jëfandikoo loolu moo tax Sëriñ Tuubaa indi ñaan gi ci tarjumaan yi yaa xayra dayfin ngir jëfandikoo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dana gën a leer sax moom Sëñ Tuubaa fi mu waxalee boppam ne xadis bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ba tey sax danañ fekk foo xam ne nii nee nañ kaana Umar ibnu Xataab yastaqbilu ramadan bi qawlihi allahuma sallimna li ramadana wa sallim ramadanana wa tusallimhu minna mutaqabbilan ñaan googu Omar ibnu Xataab daana ko wax moom itam rod na kon ñaan googu sëñ bi indi nanu xam ne ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ba tey faqad kaana salafu yastaqbiluna bi du'a yi allahumma ballighna ramadan allahumma sallimna li ramadan wa sallim ramadan lana wa tusallimhu minna mutaqabbalan sunu mag ñu baax ñi ak sahaaba yi ak ñu topp ci ñoom ci taabiin yi ñoom daanañ def su weeru koor ñëwee ñu jàng ñaan gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indi ci njëlbeenuk ci tarjumaan yi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadin kon gis nga sëñ bi mu waxee lii ba noppi rek li mu def mooy indi ñaan goo xam ne nii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jógee Sëñ Tuubaa sax danañ ko fekk moom mu di ko indi di ko rotal lenn ci ay mbindam loolu soo demee ci diwaanul majmuwa al mustamilatu ala ajwibati wa wasaaya cheikh al xadim wa fatawi alayhi ridwanullahi da nga ko fekk Sëñ Tuubaa mu naan waxad kaana sallallahu taala alayhi wa sallam yaqulu isaa daxala ramadaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana jëfandikoo ci amul benn werante su weeru koor musaana dugg si allahumma sallim ni li ramadaana wa sallim ni ramadaana wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbala ñaan gii moom la sëñ bi daanaka indi rek ca yaa xayra dayfin ci tarjumaan ja wuutee bu ndaw rek moo ci am waaye daanaka baat yëpp ñëw nañ kon ñaan gi ñaanu gu yont bi daan def musaana gis weeru koor la moo tax sëñ bi keroog ba weer wi naa taafeer mu indi ñaan googu ci tarjumaan ju yaa xayra dayfin am na feneen fu sëñ bi wax ne wa qaala alayhi salaamu ramadaanu xalbu sanati isaa salimati sanatu kullaha mu ni kat weeru koor kat mooy xolub at bi moo tax su muccee at mi yëpp mucc wax nañ ne mag ñu baax ñi dañ daan toog juróom benn weer di ñaan yàlla fekkeloo leen weeru koor buñ fekkee weeru koor ba war ko di ñaanaat juróom benn weer suñu borom nangu ko moo tax sëñ bi ne waj'alhu mutaqabbala te wax naa ne suñu borom nee na innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiina suñu borom nee na man kat ñi may nangul mooy ñi nga xamee ne dañoo ragal yàlla te ñi ragal yàlla mooy ñi jëfe ndigal te bàyyi tere te it nag jëf pour ñu nangu ko il faut mu tegu ci sunna nga woor weeru koor ni ko yonent bi daan wooree ni yonent bi daan def ci weeru koor yëpp nga def ko di teel a dogu di yéex a xëdd ba noppi téye sa làmmiñ yooyu yëpp mooy tax suñu borom nangu koor gi ndax man lam yada xawla suuri wal xamale bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taxaam wa saraabo ku bàyyiwul wax ju ñaaw yàlla amul soxla ci sa koor sa bàyyi lekk ak naan kon boo ne waj'alhu mutaqabbalan yaa ngi ñaan loolu lépp yàlla defal la ko kon mi ngi noonu xasiida yaa xayra dayfin kon tarjumaan jaa ngi noonu nga xam ne sëñ bi da koo way bi weeru koor ne taafeer rek mën naa jàpp sax ci guddi la ko sëñ bi way
loolu mënees na koo jàpp moom xasida yaa xayra dayfin waaw moo tax Cheikh Mouhamadou Bassir nee na borom Sahih Minanul Qadim ne weeru ne xasida gi sëñ bi mi ngi ko way inda istihlaali sahr ramadan mubarak mi ngi ko way bi weeru koor wi feeñe ci atum xëy sasin junni ak ñett téeméer ak fukk ak juróom ci la ko waye kon ngir tatagal xasida gi ngir tatagal weer wi ngir jaajëfal ko ngir yaatal ko ngir nuyu ko kon xasida gi la ko tax a jóg dëgg-dëgg sëñ bi indi na ko ci salmaan yi mooy tatagal teeru yaatal tarxib weeru kooru barkel bi ak feeñal ak mbégteem ci weeru ci gan gu tedd gi ak waajal nag ngir fas yéene taral gan gi beddeel ko ci ay topp yàlla xasida gi loolu mooy algaradu min al xasidati waxoon naa ko xasida gi sëñ bi mun ko way ci bahrul basit xasida gi fukki bayit la ak ñeent kon daa mel ne foofu dana yem tey bu subaa nag ñu soog a dugg nag ci matlaxul xasida gi te mooy yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi kon xasida gi mi ngi noonu tarjumaan ji mi ngi noonu tarjumaan yi rek def nañ ci juróom benn jotaay ci tey jii kon moo ne ne xasida gi buñ ko joxee àqam dëgg-dëgg mën nañ cee sori kon ñoo ngi dog ngànt di jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp lu ci jëpp suñ borom la lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la ak ñàkk xam-xamuk doomu aadama ak ñàkk ràññeek doomu aadama yàlla nañu yàlla may koor gu ñu nangu te yàlla bu mu doon suñ mujj koor te mboolem lu ñu jëf ci ko weeru koor gi lépp ci lu baax yàlla nañu ko yàlla defal addiya Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum